أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اكتفى به وصل بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لأربي بآله والصحب أهل القدر والتابعين واشرحا لي صدري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñuy suivre chaîne bi la TDI di télé Dialibatoul International yéen ñuy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides du ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu des lu kawe njortam ba ñoo tàmbale rek ñu fiy jaaraale di leen ziyaare suñu kilifa yu tedd yi nga xam ni bawoon nañ fi si jamono ji mu mel ni gëj ñu noo amal émission bi ndax ay tënk-tënk ak ay xat-xat di leen ko jégg lu baax yéen ñuy safoo émission bi waaye ñu leen di ziyaare bu baax a baax Serigne Bassirou Mbacké moom Maam Thierno Ibrahima Fati nekkoon xalifa Maam Thierno bawoo bàyyi ko fi si jamono ji si ginnaaw ñu koy ñaanal suñu borom dooli leeram bu baax a baax a baax te taas ñu si barkeem di ñaanal seen Xaalit Mbacké mi nga xam ni moo ko wuutu si xalif borom daaru suñu borom bàyyi ko fi lool moom it ba naa li nga xam ne ay magam amoon nañ ko moom mu àggale ko noonu tamit lañ leen di ziare bu baax sëriñ Amdi Modou Moustapha Fall moom sëriñ Modou Mbenda toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall moom it bàyyi ko fi groupe Dialibatoul Média gi yëpp di leen ko ziare bu baax a baax a baax tey ñaanal tamit sëriñ Amdi Khady Fall mi ko wuut si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom moom tamit bàyyi ko fi lool ba naa li nga xam ni am na ko ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall si yoon wi mu àggale kook sagoom ànd kook mbokk taalibe yëpp waaye mbokk tamit di leen ziare tiis bi nga xam ne dal na si umma islamique yëpp rek muy wàccub liggéey Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou di ko ñaanal moom tamit suñu borom dolli leeram bu baax a baax a baax di ko ziare baax magam Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di ko ziare tamit Serigne Mountakha di ko ziare mbooleem murid ñëpp mu mel ni xaw na nekk tiis bu mittee mitt yoo xam ne dal nañu si fan yi waaye nag comme li ñu wax rek fa'aalu limaa yurid yàlla suñu borom lu ko neex lay def di ñaanal nag suñu kilifa yi fi des ñu yàgg fi lool ba naa li nga xam ne am na ko ñoom ñëpp ñu mën koo àggali seen sago ginnaaw loolu mbokk yi comme ni nga ko baaxoo amalee si émission bi ñu ngi fiy dalal ay jàmbaar lool si xasaayid yi muy waa Majmahun Nurayni fi Fawaa'id Daarayni Touba xasaayid tey ñoom leen dalal fii si plateau bi wala am ak ñoom waxtaan ndax du ñàkk am na ñoo xam ñu ngi leen gis ci télé bi te dëgg-dëgg daara ji wala dëgg-dëgg kuréel gi xamuñu ko ñu ci dalal jëwriñ ji Serigne Khadim Fall mu nekk sama ndeyjoor ak seen Iliman Kane mu nekk sama càmmoñ nekk tamit ci membre conservatoire kuréel gi ba ñoo def dara dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo bu nuyoo ñu koy seetaan à travers la TDI di télé Dialibatoul International ñu doog a ñëw seen Iliman Serigne Khadim tafaddal asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Ahad nu ngi lay nuyu di nuyu sëñ Iliman di jaar ci jotaay bii nu amee ci TDI muy télé Dialibatoul International di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ci waxtu wi nu toll nu ngi bàyyi xel jotaay bii nga xam ne mooy mbég mi ci TDI di ziyaare kilifa gu tedd gi Mawlana Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci barkeb Xaadimal Mustafaa sunu borom yàggal ko fi te dolli ko ak wér di ziar mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gépp bàyyiwunu kenn di ziar waa ahlu xasida di ziar bokki Cees ganu bàyyi ko ñëw teew ci jotaay bii nga xam ni dañ fee teew ngir liggéeyal fi sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad mu lay jaajëfe jërëjëf suñu Xaadim si nuyoo bu am solo boobu nga xam ni nuyoo ngoogu si ñu lay seetaan à travers la TDI kon xam naa ne dañuy ñëw rek beneen invité muy seen Iliman ñoom ñu bokk daari Majmahun Nurayni bokk tamit sa Thiès seen Iliman asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sabla ñu ngi lay siyaar ñëpp di siyaar jëru sëñ Xaadim Fall
ak mboolem képp xam ne yaa ngi bàyyi jotaay bi xel di ñaan suñu Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal loolu te wéral ko. jotaay bi am solo la mais comme ko ci suñu jëriñ waxee suñu xaarim jotaay suñu Tuubaa la. jotaay wàccaay bisu xasida bi ñu ngi ñaan daal ñu tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim jeexlu ci alhamdulilah rabbil aalamiin lépp def dajeeg tawfeex suñu Tuubaa. amiin waaw seblaat. macha allah jërëjëf sëñ Ilimane jërëjëf si ñëw bu am solo boobu kon mbokk yi comme ni ñu ko baax a amalee rek si jotaayu mbég mi ba ñoo def dara dañ leen di wan ñoom seen prestation xasaayit ngeen seetaan ko ñu doog a ñëwaat fii si plateau bi doog a xuus si waxtaan bi kon bismillah. muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu ma sarmadan anni laysa yuslabu hamidtu rabbillah wa huwa al matlabu wa kawnuhu li dafuli wal jalabu musalliyan ala bashirin yahabu liyal muna wa bi hidaya yasabu muhammadun man fi hudahu arhabu wa fi imtidaihi atani rahabu da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi sa'adatan la tuslabu da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi sa'adatan la tuslabu abu bakrin as'aluka allahumma bisiddiqi منايا بالتوفيق والتصديق بجاهه جبلي بالتوفيق في كل شيء وتكن رفيقي وجد به لما ينير سوقي ورد به بكل ذي فسوقي بدد به عداية بالتفريق واسلك به بأنفع الطريق كفيتني به أذى البكريق في البر والبحر وفي الطريق رددت عني أذى الزنديق قبل وجدت لي بالتصديق رددت عني أذى الزنديق قبل وجدت لي بالتصديق عمر عنه وعن خليفة الله عمر إردار لي بهما جلد سمر مد حياتي برداء وبشر بالمصطفى وبهما رب البشر قلت الذي حصلني ومن أمر ليرفع ذو انتقام بعمر قلت الذي حصلني ومن أمر ليرفع ذو انتقام بعمر عثمان عني حطبت الذنب يا رحمن بجاه من سماته عثمان ثبتني يا الله يا حنان بجاهه يا بر يا منان مددتني شيئا به الجنان تكون لي ويسكت الجنان أصبت كل ما به العصيان يجي بخير إنك الديان نفيت ضري ورد يا رحمن عن الذي سماته عثمان نفيت ضري ورد يا رحمن عن الذي سماته عثمان علي علي من ربي بالمخفي وسرداك إلى علي لجب علم نافع سني وعمل وادب مرضي يا رب مني يتقبل سعي وبعلي ليكن برعي يا رب سردا إلى علي وليسق ما شئت من مخفي يا رب سردا إلى علي وليسق ما شئت من مخفي أهل بدر أسألك اليوم بأهل بدر فليستجب بي وآل قدري أسألك اليوم بأهل بدري فليستجب بي وآل قدري قبل أمور دا وخير أجري بما يفوق سنه قد يجري لسخر الذي تولى هجري في البحر روض قادر في سجري بدد به شمل عداي المجري في البر والبر وصف الأجر دعائي يستجب به في البر والبر وصفني به من دري ربي يكن لي بأهل بدري وتطعم وتعزم قدري ربي يكن لي بأهل بدري وتطعم وتعزم قدري جبريل جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين بالأمين لا يمين جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين بالأمين لا يمين بجاهه يا مالك الحق المبين هب لي ما أبدي وما لست أبين ذلي بجاهه هداية واللعين
ولي وجه فوق سولي يا معين يسر بي أمري لي مع اليقين وإنك عني سرور المتقين لك توجهت بحرمة الأمين وحرمة الأمين رب العالمين لك توجهت بحرمة الأمين وحرمة الأمين رب العالمين ميكائيل مد حياتي بمن صب المطر باقية يا من قضى لي الوتر مد حياتي بمن صب المطر باقية يا من قضى لي الوتر يسرت لي عسير يا رب البشر في كل شيء لي خلت البشر كون بمن بي تجود بالمطر كوني فوق كل باغ في بدر أجب به لي وزازي القدر وتتقبل كل ما مني صدر آتيتني آيات ربي والسور فليرى شكرا بها بلا خور يسر لي الحضور ربي والسهر بجاه من كوني خديم ومستهر لك بي وبالذي سقى المطر توجهي فبه ما سقي الوتر لك بي وبالذي سقى المطر توجهي فبه ما سقي الوتر إسرافيل أنني البشرى مع النسور بنادي يوم الجواب سوري أنني البشرى مع النسور بنادي يوم الجواب سوري سوري بي منايا ذا سروري بك بلا مكر ولا خرور ردي بي أيام السرور وما أزاء من كذا كفور أبقيتني ربي بلا سبور والنصر والقصر مع الكفور فجرتني يا ربي في الكفور بما بي خصمه الكفور يسرت لي شكر بلا كفور وليرد كل ذي نفور لك توجهي بالمنصور وبكريم نافع في سور لك توجهي بالمنصور وبكريم نافع في سور عزرائيل علي بعزرائيل سقما ظلما إلى سواي باقيا معلما علي بعزرائيل سقما ظلما إلى سواي باقيا معلما زد أماني وردا والنعما يا باقيا ليس يزال منعما رددت للأعداء حق الموت حتى الوباء يا سميع الصوت أبقي حياتي به مسرورا وتقني الحساب والغرور آتني الدارين خير حسنات واجعل به كليتي مستحسنات يا الله يا رحمن يا رحيم يا من على بكاره أهيم لك توجهت بجاه المجتبى وجاه إسرائيل جدلي باتباع لك توجهت بجاه المجتبى وجاه إسرائيل جدلي باتباع. jërë ngeen jëf mbokk yi kon ni ngeen ko seetaanee mu nekk njàng mu am solo muy njàng mu wér njàng mu neex xam naa dinañ si ñëw ak suñu ilimaan nga xam ni moo fiy teewal di jëm si kuréel gi kon dañuy njëkk rek suñu Xaadim muy jëwriñ ji xam naa suñu laaj bu njëkk rek mooy bu ñu bëggoon a xam kuréel gii di Majmahun Nurayni mooy lan si historique am loolu ñu siy tontu. waaw Cheikh Abdoul Ahad kuréel Majmahun Nurayni fii Fawaa'id Daarayni day kuréelug Sëñ Tuubaa boo xam ni ñu ngi féete Thiès maanaam bàyyi ko ci biir liggéey boo xam ne dañ koy liggéeyal Sëñ Tuubaa muy bisu xaside yi bu nu mënee wax kuréelu Majmahun Nurayni dañuy wax ni kuréelu bisu xaside yi la kuréel goo xam ni mu ngi sosoo ci biir liggéey bi nga xam ni Majmahun Nurayni ku ne xam na ni ci ati 2001 2002 dañu amoon yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lu jëm ci wàllu maanaam bis yoo xam ne dañ koy jagleel sëriñ bi def ko mu doon bisu xasida loolee nag ci nekkuk Cheikh Salihu Mbacke radiyallahu anhu ak jëwrinam ji naan Thiès muy Serigne Salihu Touré radiyallahu anhu biñ ci amee ndigal maanaam ci lañ ko taxawal mu doon bisu xasida yi bisu xasida yi nag buñ ko xasee wax maanaam mooy jàngum xasida
njàngum xasida it buñ ko tuddee te tudd wàllu ñi nga xam ne ñoo ci ñoom la bawoo sosoo fi maanaam dañuy daal di xam ni kon am na lu yell ci mu am loolee yell ci mu am nag moo di gannaaw dañuy ay jànkati xasida féete ci wet gi ñuy wax kuréel kon yell na ci ñu am kuréel goo xam ni day bàyyi ko ci biir liggéey boobu maanaam ñu taxawale ko jëmmale ko li nga xam ne moom mooy liggéeyu xasida yi ci at yooyu nag ci lañ ko tàmbali maanaam def ko mu doon kuréelu sélection goo xam ni ñi nga xam ne am nañ yitte ak marwu tar ci wàllu njàngum xasida seen yitte di njàng mi ak lu ko jëmee kanam ci la ñuy dajale ñenn ci bokki taalibe yi ngir mën a am taxawaay bii nga xam ne moom lañ am tey loolee nag biñ ko tàmbalee ci at yooyu rek la ñu tàmbali teel a xuus ci li ñuy wax mooy gëstu boo xam ne daf ñuy yóbbu ci lan mooy njàngum cosaan lan moo indi njàngum xasida mi ba mag ñi daan ko jàng lan moo tax fan la ñu war a jaar ci njàngum xasida mi ba am ci ngërëmul sëriñ bi ndax loo xam ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa moo ko daa defal boppam ba waxal boppam ni sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wàcce ci njàngum xasida sàkkal ko ñu koy def loolee buñ demee ba am bisub xasida yàlla na ci ñu am kuréel goo xam ni dana gunge liggéey boobu ba fu liggéey bi toll kuréel gi mën faa toll dana doon it kuréelub delluwaay boo xam ne ku ci bokk ku ne du mel ni dañuy daayira la du melokaan woowu ndax bu doon daayira rek ki bokk ci koñ bi rek wala ñi bokk fi ñu dëkk ñoo ciy bokk waaye day doon kuréel fédéral boo xam ni ñenn ñu ne dañuy bàyyi ko fu ne mu mel ni dañuy bokk ñun di am yu ñuy gëstu te buñ ko amee ba téye ko it du tee ñu delloowaat ko ci biir daara yi mu doon loo xam ni ña ca bokk danañ bokk ci yeneen i mbooloo ngir mën a dundalaat njàng mi du fi ñuy daje rek lay dunde waaye day doon loo xam ne ku ci bokk di nga ci jëlee xam-xam wala nga jëlee ci pas-pas wala yitte joo xam ne soo ko delloo ca mbooloo ma nga bokk dana doon loo xam ne dana doon yokkute loolu nag moo indi kuréel Majmahun Nurayni ni ñu tàmbali ko biñ ko tàmbalee it nekk ci jéego yi rek ku ne xam ne ni mbirum sëñ Tuubaa moom la mu waxoon rek ni sama tey ju ne day gàccal sama démb waaye nag ñu lale ko pas-pas ak namm ci liggéeyal sëñ Tuubaa li ci ëpp solo mooy kuréel gi day kuréelug sëñ Tuubaa sëriñ Amsatu moom sëriñ Suhaybu moonu waxal boppam bis ni maanaam na ngeen xam ni yéenay kuréelub sëñ Tuubaa looloo indi bu ñuy wax Majmahun Nurayni fii Fawaa'id Daarayni ñuy wax ni kuréelu sëñ Tuubaa ndax moom la sëñ Muntaxa wax ni sëñ Amsatu bul nu fàtte wax ni mooy jëwrinu maanaam ahlu xasida kon nag moom bu yëkkatee kàddu yooyu jëme ko ci kuréel gii ni mooy kuréelub sëñ Tuubaa loola dañ koy def ñaasub kanam boo xam ne dañuy xam ni kon dafa bokk ci tuuy Majmahun Nurayni kuréelu sëñ Tuubaa kuréel googu nag moom ñooy jéem ci xasida yi rek Cheikh Abdou Lahad ba ñëw fii nga xam ni mooy tedde yi ngir waxtaane liggéey bi macha allah jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf mel ni tontu wi leer na naññ ñi nga xam ni doon nañ gis kuréel googu di ko safoo ndax xamuñu dëgg-dëgg lan mooy sosu kuréel googu mu mel ni am nañ si lu kawe sa njort naa wax nga ko sànq rek mu mel ni seen yëngatu yu gën a mag si bisu xasida la waaye tamit daa mel ni am nga yeneen yëngatu yoo leen amal bëgg na noo xam tamit kuréel gi yan ginnaaw bisu xasida yan yëngatu lay amal. waaw Cheikh Abdou Lahad kuréel gi ni kuréel yi bari di def dana koy def mooy ci semaine bi day def ay répétition ngir tàggatu ci wàllu njàng mi ndax koo xam ni maanaam la nga yor moo ko te yitte la laaj day yell ci yow waxtu wu ne ngay yeesal di yell ci yow waxtu wu ne ngay nemmikuwaat liggéey bi loolu benn aspect la ci waaye dinañuy daje yoo xam ni di ci defi prestation mu doon ay guddi ajjuma yooyu moom la mbooloo mi am ci di ko daje maanaam ci wàllu aji bis bu ne mbooloo mi dina daje ci guddi ajjuma dundal googu nag dañoo dem ba am ci tawféex mooy ki fi nekkal Serigne Touba de Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ñu ndigal ci ñuy def ay guddi ajjuma yi Serigne Touba loolu nag maanaam guddi ajjuma yañ daan def féetale ko mbooloo mi amen daa mujj dugg ci mbirum Serigne bi ba ki fi nekkal Serigne Touba jox ñu ci ndigal fi mu ne nii bokk na ci suñuy programme maanaam li ñuy wax guddi ajjuma yi Serigne Touba guddi ajjuma yooyu nag maanaam moom la mbooloo mi gën a maanaam ëpp fi mu ne ñii fi ñu toll gannaaw day ndigalu sëñ bi ci ñun suñu yitte ji ëpp ci wàllu njàngum xasida ci la jëm guddi ajjuma yooyu danañ ko def ci biir Thiès
ndax foofee la doore sëriñ bi it bi mu yëgee ni maanaam liggéey boobu ñu ngi ci lañ jox ndigalu ni nañ ko yaatal googu nag moo ko yóbbu ci région yi ñu koy def ci capitale régionale benn bu ci ne ba jot koo def ci Ndar def nañ ko Ndakaaru def ko Kaolack di ko war a yóbbu it ci yeneeni barab taxawaay yooyu dafa bokk ci yi nga xam ni kuréelu Majmahun Nurayni na ko amal waaye it mu am bis faar boo xam ni maanaam suñuy waaj dafa bokk ci li ñuy gën di taxawu di ko waajal mooy prestation wu bisu xaside yi waaye nag du ñàkk it saa su ne kuréel gi doonatul fi mu ne kuréel goo xam ne dafa yem rek ci di jàng guddi ajjuma su ca bàyyi ko toog waaye liggéeyub sëñ Tuubaa bi moo toll ci ñun noo xam ni ci ndimbalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci ndimbalu sëriñ bi maanaam kuréel gi damay mën a wax ni daanaka dallootunu dallu mën naa ni dallootunu néew na lu ñuy toog ay bis boo xam ni duñ ci nekk ci ay programme yoo xam ni ñu koy yittewoo ngir ñu ànd ko ak ñoom sëñ Tuubaa yi tax loolee nag maanaam dafa dolli koo noo xam ni lépp day sëñ Tuubaa moo tax kuréel gi maanaam ci wàlli ay yëngatu ci wàllu njàngum xasida maanaam fi mu ne nii ci tolluwaay yooyu la toll ak it nag am ci jeneen tawféex ku sëñ Mouhamadou Mountakha danoo joxoon ndigal ci ñaari weer yu ne ñuy ñëw fi moom di ko yëkkatil xasida loolee nag dolli ko fi mu ne ba yegg ci fukki fan ak juróom yu ne nga xam ne ajjuma lay dajal fu mu mën a nekk ci biir réew mi dees na ko fa fekk maanaam yëkkatil ko xasida kuréel gi kon day mel ni ci gàttal foofu lañu toll ci maanaam liggéeyu kuréel gi macha allah jërëjëf suñu Xaadim jërëjëf mel ni tontu yi leer na nañ xam naa dañuy ñëw rek si sëñ Ilimaan comme ni nga ko waxee sànq mu mel ni moom mi ngi si kuréel gi di ziar baax tamit sëñ Mouhamed Faye nga xam ni mooy njiitu kuréel gi ak mboolem waa kuréel Majmahun Nurayni gi yëpp mu mel ni sëñ Xaadim wax na ko sànq si biir waxam ndax da ngeen ni daje ay bis nag di répété bëggoon na la xam tamit conservatoire kuréel Majmahun Nurayni nan ngeen ko tënkee seblaat ñu ngi ziar baax di ziar baax jiw seen Xaadim mel ni kàddu yi ñu wax moom daa matale sëkk mooy liggéey bi wax na fi mu dooree ak taxawaay bi ak yitte ji waaw day mel ni comme ni ñu xamee ci kuréel ni muy doxee mooy dañuy sàkk ñoo xam ne ñooy tënk wàllu daaj waaw day mel ni jiw seen Xaadim moo jiitu ci loolu ndeysaan mel ni suñu xam ne xam ne moo yor wàllu daaj bi am ñu ko àndal ci taxawaay bi ak mooy lépp loo xam ne dañ koo jël ngir bëgg koo jàng day mel ni dañ koy xool ba mu méngoo xasida yi ndax dañuy faral saa suñ bi ñuy jàng ñun jàng dañuy fexe ba njàng mi wër ba ni ko suñuy bëggee ni ko ndax boo xool suñu Muntaxa mu day bëgg njàng mi wër dëgg la moo tax suñ jëwriñ mii suñu Xaadim da ci taxaw taxaw am solo mooy daaj bu ñu mën a jël dañ koy xool ba natt ko ba jëmmi xasida gi sax dañ ciy bokk yoo xam ni duñ ñëw rek répété jàll waaye dañ koy seetantal boo gisee suñu jàng ni mu mel xam ni yombul waaye nag loolu lépp na ciy télé doon yitte waaw xam dañ koy seetal ba mu tegu ci yoon ñu mën ko jàng moo xam ne képp ko dégg rek sa xol lay set day mel ni sëriñ moom li wax ni sëriñ moom lépp li ma def ci xasida def na ko waaye nag boo ko jàngi nag ko sëriñ bi bindee rek faaw di dugg ci xol yi waaw mel ni kuréel gi doxin boobu la am mooy lépp loo xam ne dañ koy jàng rek sëriñ Xaadim moo koy seetu macha allah jox ko suñu xam ne mooy yor wàllu kuréel gi moom ñu ngi ko àndal ñu tënk ko indi ko ci kuréel gi mboolem mbokk taalibe bi mboolem lii ko waaye nag buñ ñëw wax kuréel Majmahun Nurayni seen diggante ak seen Gajaga ndax dafa mel na ngeen si am tawféex bu yaatoo mel ni seen yaxu njàng dëgg-dëgg day mel ni foofu lay bawoo loolu ñu si mën a leeral waaw loolu de xam naa ni jëruñ ji sax moo ci gën a ma leeral seen Xaadim ndax daaj bi ci moom la moo tax moo ko indi ci kuréel gi ndeysaan waaw loolu day mel ni moom bu ci duggee rek ci lay gën a leer ndax coslaay beeg fu ñu tàmbalee ak fi ñu yegg si moom day mel ni moom buñ ko laajee moom seen Xaadim lépp day mën a leer ci mbokk taalibe bi xam ne ñoo ngi maase di ñu bàyyi xel waaw ndax liggéey bi kenn jiitu ko ci ndax daaj yoo dégg ñu jàng ko rek moom moo koy saytu ba mu indi ko ci kuréel gi mooy daaj bi nga xam ni ñu ngi soo ko suñ Gajaga waaye ñun day mel ni daa am feneen fi ñu ko jëlee fu foofu xam naa seen Xaadim dina ko leeral moom xam ni ñun moom day wax ni lépp lu ñuy jàng duñu bàyyi ba nit ki faatu ñu koy jàng ci ginnaawam mooy mën bay dund dañu fexe ba sa daaj bu wéree moom lañ koy jàng daaju fulk bi ku ne xam ni joxum ba day mel ni ci moom lañ ko déggee war ak seen Xaadim mooy leeral sax ni ko bi ñu koy jàng seen Xaadim day faral li saa buñu tàmbalee ab daaj
moom du ñu woo ko koy laaj ñu ko wan ñu yoom déedéet dañuy tàmbale ba mat ko boo ko téléphone ni ko déglul suñu xaar ko jotaay bi mu amee daa woo suñ kii Ablaye Joxum ba ndeysaan ni ko daaj bi kat dañoo am yéene jànku waaye seen baay dañ ko daaj bi de kuréel jànku yombul ndax vitesse yi mi am faaw da ngay mokkal faaw njàng mu dox la donc kon de kon baal ñu nga déglu kon bi mbokki taal bi daajee ba jàng ko moom dañu ba xam loolu ba xam keset la yaa ko ni kuréel mën na koo jàng waaye boobu loolu lépp ci sosam ndax day wax ni saa su ne moom mënu moom amul da ngay jéem sëñ bi affecté la dëgg la liggéey bii foofu la toll si daaj boobu moom foofu la toll ba ni mu yegg si fi nekk sëñ Tuubaa ndeysaan mu wax joo xam ne ñëpp dégg nañ ko at wallaay ndeysaan te loolu lépp rek mooy dangaa ne ci la nga war a nekk rek ba sëñ bi affecté la ca ndeysaan macha allah jërëjëf suñu ilimaan mel ni tontu bi leer na nañ di fi yàlla ñu leen di amaat mbégte bu baax a baax si dalal leen si jotaay bi kon xam naa ni ñu ko baaxoo defee rek si émission mbég mi bala ñu ñëwaat seen xarim dañuy bàyyi ngeen dégluwaat njàngum kuréel Majmahun Nurayni fi Fawaa'id Daarayni Touba Xasaayid ngeen safoo si bu baax a baax ñu doogoo ñëwaat si biir jotaay bi kon bismillah hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu idan duna suxtin inda sarsara hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu idan duna suxtin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwaani bila saqatin musqaali min bani daymaana ansaara lillahi kulli ladaa abaari makrumatin minha tahanna wa fiha jamma man saara inna allazina ila sarsara qad hasadu ziyarati faarahu daarayni aw saara inna allazina ila sarsara qad hasadu زيارتي فارقوا دارين أو سارا سان إلهي بالمناجهات وأبدا الأغنى يدي أنهاري دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وحوليا قصيدتي قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير مرام هديتي مهجلة كل ملك كان منازعا وأخزاه الملك ما توجها نسار الله لي بلا إله إلا الله ما توجها نسار الله لي بلا إله إلا الله يسر للأكرم تيسيرا يفوق خلي وهب الله جاري الرفيق يسر للأكرم تيسيرا يفوق خلي وهب الله جاري الرفيق سبحان ربي كريم الأكرم من خادني إليه بالتكرم سقت له الحمد مع الشكور ولم يزل بالرافع الشكور رفعني الرافع بالكتاب بلا حساب وبلا عتاب له شكوري بلا كفران وسانني بالخل والجيران يصون عن كل أذى جهاتي مهن يدي بها كذا عن هادي إذا تلوت آية قر اللعين لغير ذلي ويسوده المهين لم ينهني مكر ولا إبليس أو فقر أو قدر أو تفليس أيس مني اللعين والغلا ربي بمن كتابتي تنمي علا كتابتي
فاق السيوخ التربية وكل خير وسيوخ الترقية ردت كتابتي بإذن الله لخير نحوي كل جان الله مد لي الأكرم تيسيرا يفوق خلي وحب الله جاري الرفيق مد لي الأكرم تيسيرا يفوق خلي وحب الله جاري الرفيق ما شاء الله jërë ngeen jëf yéen ñuy topp jotaay bu baax a baax comme ni ngeen ko seetaanee noonu den si ndokkeel baax mel ni njàng moom comme li sëñ Ilimaan wax wér na muy ni ko sëñ bi bëggee ni ko sëñ bi bindee noonu ngeen koy jàngee waaye teewul tamit yàqu njàng mi muy air bi dina ñëw loolu tamit leen si ndokkeel baax ndax def ngeen si liggéey bu am solo ndax bi ma dalalee sëñ Abul Baraka moo ko dalalee wax na si biir jotaay mi ngi leen siy tudd war ñoo noori ni Thiès def nañ si liggéey bu am solo ndax boobu ñuy waxtaan si mbirum systématisation njàng mi ak maxaarij bi nan la mën a àndee ndax jamono dem na ban xam ni lépp lu mag ñi jàngoon mën nañ koo jàngaat teewul tamit sàmmoonteeg maxaarij xuruuf waaw loolu tamit ñu leen si ndokkeel baax a baax a baax suñu Xaadim xam naa ne dinañ ñëw tamit seen diggante ak kilifa diine yi loolu ci mën a baaxee waaw Cheikh Abdoul Ahad diggante kuréel Majmahun Nurayni ak kilifa diine yi waaw dinañ ci mën a indi ay tolluwaay yu am solo li ko waral moo di kuréel Majmahun Nurayni base bi mooy ak taalibe buñ tuddee taalibe tudd sëriñam nag loolu ni mu war a demee rek lay demee mooy faaw mu amuk jaxasoo faaw mu am ak dem faaw mu am ak siyaar yooyu yëpp kuréel Majmahun Nurayni daf ko séq ak mboolem kilifa yi tàmbalee ko ci Thiès ki nga xam ni moo fa nekkaloon sëñ Tuubaa di Cheikh Salihu Touré radiyallahu anhu ku ne xam na ni maanaam ci ak nekkam joxoon na kuréelu Majmahun Nurayni wàccuwaay bu kawe wàccuwaay woo xam ni bu ma ko tàmbalee damay wax ni ay guddi àjjuma yi ñu def fa moom lañ ko tàmbalee jox ñu ci ndigal ñu koy def ba nim nu ko wàccee bim nu ko wàccee it ñu dem ba mu yàgg ci nekkuk Serigne Cheikh Anne yàlla na yàlla dolli yërmande ci moom ku ne xam na ni moom ak sëñ Ibra Gueye ak Serigne Salihu Touré ñoo daan seq njàngum fulkul mashhun bi loolee it bi mu amee ba sëñ Cheikh Anne làqu ci la ma woolu ma ñëw man ak Serigne Ibra mu santuñu ni ma maanaam wàllu njàngum fulkul mashhun bi waxtu wi sëñ Ibra daan jël yow ak sa kuréel na ngeen ko jël di ko jàng loolee nag doxal nañ ko lu ëpp fukki at ba liggéey bi gën a dolli ko waat gën a yaatu ba tey jii boo ca demee da ngay fekk ni kuréel ya maanaam ñu ngi koy jokkalante te loolee maanaam danoo soloon sunu dàll mbooleem fu kuréel nekk ci Thiès ñu waaxul sunu bopp dem woo la woo gañ la woo it alhamdulilahi rabbil alamin moom ci nekkam lam ca bëggoon amoon na ko mu doon tawféex ju rëy nga xam ni ci moom sunu relation foofu la doore waaye nag sunu relation gën a yaatuwaat ci biir dëkk ba muy Thiès mboolem ku fay kilifa rek ñu am lanteeg moom am lante gi nag mooy am lanteeg buñ ñu soxlaa ñu wuy ji leen suñ soxlaa fi ñoom ñëw wax leen suñuy sunu aajo nag weesuwul nekk ci liggéeyal sëñ Tuubaa ni ab dongo di soxlaa kilifaam ne ci wetam ci digal ko ci tere ko ci jaarale ko ci aw yoon loolee ñu am ko ci Thiès ci kilifa yu bari loolee it di dox sëñ bi moon waxoon ni moom sëriñ Salihu Touré liggéey bii ngeen ne dafa yell ci ki fi neel sëñ Tuubaa maanaam mu yegg ci moom loolee moo indi ñu yóbbu woon maanaam ci moom maanaam bisu xasida yi bu ci nekkuk Serigne Salihu radiyallahu anhu loolee ba mu amee suñ digganteeg kilifa yi maanaam dara dogu ci mbooleem ñi nga xam ni ci nekkuk Serigne Salihu ba ñi ko fi wut ba tey jii ku fi ne rek maanaam liggéey bi dana dem ci moom ñu gaaral ko di ci déglu ay ndigalam di fas yéene di ko taataan loolu it moo yaatu ci biir njabootuk Sëñ Tuubaa gi bàyyiwul fenn fu fi kilifa ne ñuy am lanteeg moom loolu sax dafa dem ba maanaam yematut ci maanaam cadre yoonu murit waaye maanaam alamul islam bépp ñu bari dañuy jaxasoo Majmahun Nurayni te mu ngi jaaree ci bi njàngum xasida bi kon ñun suñ digganteeg kilifa yi alhamdulilahi rabbil alamin maanaam kenn desu ci buñ ci tuddoon Cheikh Mouhamadul Mountakha képp dana mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp Cheikh Abdoul Ahad kuréel Majmahun Nurayni fii nu toll ci ab liggéey sëñ bi moo ñuy digal dina sant dina liggéey doo moom Cheikh Mouhamadul Mountakha da caa teg wax nu ni
bu ma sañoon lu ngeen nekk ma xam ko lu ngeen nekk ma yëg ko bu leen ci desal ci dara nga xam ni foofu la sëriñ bi tolloo ak liggéey bii nga xam ni ab liggéeyama ñu ànde ko ak moom nag buñ ko tuddee ñëpp mën nanoo dugg ci biir ndax relation bi ñu amalanteeg moom cofeel gi mu am ak yëg gi mu am ci liggéey bii noonu la yaatoo ci mbooleem kilifa yi rawatina sëti sëñ Tuubaa yi kenn desul firndeel li ma ciy joxewaat rek bi nga xam ni jege na te soriwut mooy Kazu Rajab ji weesu ku ne xam na ni waajale nañ ko guddi ajjuma ak sëñ Tuubaa def ko ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal waaye loolu ci ndigalu Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne moo jiite njabootuk Serigne Fallou waaye ànd kooki rakkam sëñ Takko sëñ Ahmadou Badawi ak sëñ Xabbaanum Serigne Fallou kenn desut mboolem njabootu sëñ Fallou gi maanaam ñëpp lan ko àndal su motalaam sëñ Fallou nga xam ne ñëw na ca moom it am ca taxawaay wax ca wax yoo xam ni maanaam moo maase ci njabootu sëñ Tuubaa gi loolu nag day tegtale rek ni kuréel Majmahun Nurayni kuréelu sëñ Tuubaa la ba ci xew-xew bii nga xam ni moo dal tiis wi wàcc ci yoon wi tiis yi sax laay wax ci yàlla na yàlla dolli tawféex fa ñoom te ngattanduk sëñ bi yegg ci ñoom tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou mu démb leen fa jóge muy kuréel Majmahun Nurayni démb te ku ne xam na buñ tuddee sëñ Moustapha dinañ tudd sëñ Amsatu mu sëñ Souhaïbou ndax ni mu demee ak moom waaye dinañ tudd sëñ Basirum sëñ Abdul Xaadir ndax ni mu demee ak moom waaye tudd it Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ne mooy seen kilifa loolu it buñ ci bàyyi ko du ngi dugg ci jabootug Daarul Muxti ak xew-xew ya fa am ci sëñ Basiru moom borom daaru di ñaan yàlla suñu borom mu dolli ko tawfeex suñ digganteeg waa daaru noonu la demee it zalika suñ digganteeg njabootug maam Cheikh Ibra gi ki nga xam ne mooy sëñ am di Moodu Mbenda relation bu yaatu lan amoon ak moom amuk jaxasoo kuréel gi dem na fa jàngale ko ziyaare ko waaye ñu ngi ko defoon it ci ndigalu sëñ Cheikh Ngunda Fall mi nga xam ni moom mooy jëwrinam nekk Thiès nekk ci penc ma macha allah alhamdulilah sëñ Abdou Lahad kuréel gi daal ñu ngi xeeb nag fi ñu ci toll ndax xam ni li ñu yor du sunu alal li sëñ Touba la macha allah alal li sëñ Touba la jërëjëf sëñ Khadim Fall mel ni tontu bi leer na naññ naa ni li ñu si mën a lii rek mooy jotaay bu xaw a xat ak waxtu bu xaw a xat waaye liñ bëgg na développé ëpp na lii lool sax xam naa ne duñ tëj nag bala ñu ñëw si bisu xasida gi mais Majmahun Nurayni ak yoonu Màkka ji ndax gis nañ leen ci fan yi ñu génn ci weer yi ñuy génn Majmahun Nurayni kuréel gi àndandoo dem Màkka ak Madinatu Munawwara dafa joxal xasida sëñ Tuubaa gi loolu tamit day firndeel ni Majmahun Nurayni kuréel sëñ Tuubaa la bëgg nañoo xam tamit demin gi ak tamit pas-pas bu kawe boobu nga xam ni baaxuñu koo gis yoonu murid mooy kuréel lëm bu jug dem ba Madinatu Munawwara ngir yëkkati xasida dañuy santaat sëñ Tuubaa bu baax ci liggéey boobu ndax li ko waral sëñ Muntaxa moo nu ni na ngeen sant yàlla ma santale leen liggéey boobu nga xam ni yëkkati ku woon na fii bàyyi koo ci sëriñ bi dem fekk yenent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu tëdd ci Madinatul Munawwara mooy la sëriñ bi waxoon ni dana bàyyi koo ci man ab liggéey bu dem fekk yenent bi fu mu tëdd ci Madinatul Munawwara sax fa loolu moo ko waxoon min nii ilayhi xidmatun xat laazamat rawdatuhu ilal xiyaami azimat sëñ bi dafa wax ni foofa ngeen jëm yéen a fa demal sëñ Tuubaa loolu lañ sëñ bi wax liggéey bi nag bu ngeen yeggee na ngeen ci fasaale mbooleem ku bëgg sëñ Tuubaa ñu am ci ndigalam dem ca demin woo xam ni yëg nañ ni maanaam liggéeyub sëñ bi rek lañ yóbbu wutalu wuñ koog ñu woon ñi ci ab àll ñu dem fa jàngi xasida ci pas-pas waaye nag fa ñu jëm kañu fekki la mu doon ak li mu doon ci ñun moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi dafa waxoon ni buñ jëloon àddina si def ko ba mu fees ak wurus ak xaalis di ma ko jox ma jóg dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li ma ko gënal loolee nag kuréelu Majmahun Nurayni am ci ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa war faa gàmmu ji sëñ bi jox ñu ci ndigal ñaanal ñu ci gungeenu ci ñun ñi demoon ñëpp yëg nañ taxawaayu sëñ bi ndax foofeenu newoon ci Madinatul Munawwara jot nañ xibaaram bala ñuy wëlbatiku di yegg si ci dëkk bi xibaaru mbégte xibaaru xam ni moom wax ni
maanaam waaw nii rek la mënoon demee te loolu dara waralu ko lu dul na nga xam ni yóbboo nañ fa xasida yi ndax daf caa boole waxoon ñi ni bu ngeen fa yeggee dëkk ba la maye ci maslaa na ngeen ca yem te bu leen ko weesu moo waral xasida yi ñu yóbbu sax lu ñu mokkal suñu bopp rek lañ yóbbaale nga xam ni dañ koo wattu lu mu ci doon barab buñ tollool bu ne ñu dem fa demal fa sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye jotaay yi ñu demoon Madinatul Munawwara dem ko Makkatal Mukarram sëñ bi rek lañ ci liggéeyal moom rek firnde li mooy xam naa dina ñëw ci kanam dina jàll ci média yi maanaam film boo xam ni dafa jëm ci kuréel Majmahun Nurayni maanaam umra boo xam ni defal nañ ko sëñ Tuubaa nga xam ni maanaam demoonu rek umra ji déedéet waaye dañoo demal sëriñ bi nga xam ni labbayka allahumma umratan li cheikhina Ahmadou Bamba maanaam moom moo tijji jotaay boobu loolee nag ñu amee ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu doon ab liggéeyam it ndax moom la liggéey bi jamonoonteel ci moom la feeñe mu doon loo xam ni it addina sépp safoo nañ ko mbooleem jullit yi laay wax rawatina taalibe yi sëñ Tuubaa yi ndax ci bàyyikoo ci liggéey boobu kilifa bu mu mën a doon maanaam bu nu gisee feeñal na mbégte moo xam ne wax na ni am na tabbi woon na ci jëmmam ci bu mu ñu gisee ca barab yu tedd yooyu waaye giseenu melokaanu maanaam taalibe bi sëñ Tuubaa bu yóbbu woon liggéeyub sëñ Tuubaa di jollu mbeeru xasida yi foofee fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu rek yëg boobu rek lañ ci am macha allah jërëjëf suñu Xaadim jërëjëf mel ni amaan nañ mbégte bu baax bokk ak yéen jotaay bi li ñu ci wax sànq rek mel ni jotaay bi moom liñ bëgg a wane lépp xaju si jotaay waaye nag bii ak tàmbali rek la ndax bii li ko taxoon a sabab sax mooy wàccaay bisu xasida bi moo taxoon daanaka jotaay bi waaye du ñàkk si yeneen i jamono incha allah di ngeen ñëwaat wala ñu fekk si leen xool seen benn guddi àjjuma ñëw ànd ak équipe bu téere yi yëpp ñëw jël njàng mi ndax bëggoon nañ fee fekk kuréel gi yëpp ñëw yëkkatiku ndax dañuy safoo njàng mi baax a baax a baax kon xam naa dañuy ñëw rek ñu daal di ñëw rek si bisu xasida gi mu mel ni yéen a ngi koy wàcc di nekk 24e édition incha allah mu nekk samedi 22 février fee sa Thiès wàccaay bisu xasida bi ndax wax nga ko sànq ku ne Majmahun Nurayni wax bisu xasaayid noonu leen koy amalee waaw Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon radiyallahu anhu ni ku am sa bis maanaam gën gi gan la wax mu ni da nga koy teral ko gunge ko bisu xasida yi nag day bis boo xam ni fi nun bis bu màgg la ngir pas-pasu murit ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi waaye dañ ciy séenu gan ñoo xam ni doyoon na sëkk rek ñu ni am na kuréel gu war a bàyyi ko fi gën a jege rek ci li wër Cees ñu ni Xombal wala Cenaba fu ko wet yooyu rek maanaam ñëw ñu war a ànd ak ñoom ab jotaay jaroon na ñu teeru leen jaroon na ñu teral leen jar na ñu génn suñuy néeg rawatina ñu war a bàyyi ko fépp ci biir réew mi ñëw ñu bokk daje Cees ana lan la ñuy def li ñuy def nag mooy dañuy liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal ko ci la nga xam ni moom la gënoon a bëgg muy maanaam jaare ko ci xaside yi nga xam ni liggéeyam bépp moom Seexul Xadiim ci xaside yi la ko jaare liggéey boobu nag buñ ko amalee ab bis day mel ni kon ni day xaw a am melow jumaa nga xam ni ku ne xam na ni waxtu yu juróom yi ñu ngi koy julli waaye ay bis bi day jot ñu daje ci benn barab ci dëkk bi maanaam jullit yi bàyyi ko ci koñ yu ne ñu daje fa julli fa jumaa liggéey bii nag loolu lay xaw a mel mooy luñ daan def ci benn danañ mën a daje def ko ci fukk luñ daan def ci fukk danañ mën a daje def ko ci téeméer luñ daan def téeméer danañ mën a daje def ko junni mbooleem jànkati xaside yi ci biir réew mi ci maanaam melo yu wuute yi ñii dañuy rajas ñii di kuréel ñii di jàng-njàngum aw kuréel Majmahun Nurayni ñëpp la am lanteel ñëpp ñoo cay bokk daje firnde li mooy dañ koy def ànd koog sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ni moo jiite Mawaahibu Naafi ci jàngkat yi nga xam ni ñoo regroupé wu demoon ci nekkuk sëñ Saalihu mu jox leen aw tur te sëñ Fallou jiite leen ñooñee danañ ci ñëw waa ahlu xasida danañ ci ñëw ndax liggéey bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk ñun dañoo bokk ci biir ahlu xasida sëñ Amsatu di jëwrinu ahlu xasida mbooleem ñi nekk ci dëggante boobu ci ñiy rajas dañ cay teew waaye kuréeli xasida yi bu ñu tuddee Hizbu Tarqiya nga xam ne day ndeyu li ëpp ci kuréel yi maanaa ñooñu danañ ci ñëw ci Hizbu Tarqiya Daaru Xuddoos Hizbu Tarqiya
bi féeteeg sëñ Yuusu ak mbooleem kuréel yi xasida yi bàyyiwuñ fenn buñ tudd ahlu minan mafatixul bisri ñëpp daal ñi ci gën a ràññiku yemuñu nag ci ni kuréel dafa ràññiku ndax da ciy ñëw am na ñooñ ci bisu xasida sax la ñuy xamee ni dëkk sàngam ba nekk ca biir barab sàngam am na kuréel gu fa ne di fa liggéeyal sëñ Tuubaa ñu jaaree ci biir bisu xasida yi ñu xamee leen ci kon ñun liñ ciy gën a dégloo bokk na ci maam daje bi nga xam ne ñun bokki taalibe yi dinañ ko daje waaye ci bokk li ñuy def ren nag bis bi am yeneen yu ci dolli ku ne gis na ni kii fi neel sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa xëy woote bisub alquranul karim mu jàll mu woote bisub xasida ba mu weesoo mu woote bisub zikrullahi loolee nag ab sëriñ dañ koy roy ñu ni suñ sang bu tedd bii kat wane na aw yoon daanañ def sax guddi jagleel ko maam Cheikh waaye nag ñu ni bisub ren bii ni ñuy def jotaay yooyu yëpp la ñuy dajale ci benn jotaay ndax am nañ occasion wu penc moo xam ne am nañ ci tawféex ci di ko fa defee bu boobaa njàngum xasida mi day ne ci penku bi zikrullahi di nekk ci soow bi njàngum alxuraan mi nekk ci diggu penc bi loolu nag dinañ ko ànd ak maanaam sëñ maam Cheikh Fall mi nga xam ni ci wàllu zikrullahi moom moo jiite mbooleem ñi nga xam ni dañ koy def ànd koog daaree alxuraan yi ànd koog mbooleem kuréeli xasida yi nga xam ni ci Thiès pencum Medina Fall suñ ko tuddee ku ne xam na ni mën nañ faa génne fukki kuréeli xasida wala ñaar fukk yoo xam ni maanaam am njàng am nañ ci tawféex ñooñu nag ñooy dalal gan ñi ànd koog waa dëkk bi teeru ñi nga xam ni ñooy jóge ci biir bitim dëkk bi yëpp nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk bis boobu bis bi nag di bisub sëñ Tuubaa bisub sëñ Tuubaa la ndax ban ngay door bisu xasida dañ waxoon ni dañuy def bis boo xam ni duñ ko jagleel duñ ko parrainé duñ ko tudde kenn ku dul sëriñ bi noonu lañ ko tàmbalee loolu nag di wéy ba bisub tey yokkute nag am ci bu yaatu ndax kii fi neel sëñ Tuubaa de muy Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nu ñëwee ci poroxaan ji te di ko fàttali ni jàpp nañ ko dafa ni la ma leen waxoon rek su ma ko mënoon fu ngeen mën a nekk rek dama fay nekk ànd ko ak yéen loolu nag su ko waxee damaa jàpp ni sax jëlal na ndigal waaye jëmmam la fay teewal moom Cheikh Mouhamadou Mountakha te ñun ba nu sëñ bi waxee ni sama jëmm ji bu mënoon doon ñaari jëmm fu ngeen nekk dama fay nekk ànd ak yéen ci njàng mi ñun waa kuréel mañ ma wunóoree ni saa su ne ñu ngi yëg jëmmi sëñ Mountakha ci suñu biir ñu koy yëg kon nag tawféex jooju la ñu am ci bisu ren bi di ko waajal waaye ànd ko ñëpp bàyyun kenn waaye nag di ci invité parti kii kuréel TD yi nga xam ni yéen it seen taxawaay ci tey jii ci yoon wi ci monde médiatique bi maanaam doon na taxawaay bu am solo kon ñu ngi leen ciy tàllal loxo di leen ci woote xam ni sax di ngeen ko wuy si ndax lii rek maanaam avant première la jëm ci bis bi te àggaguñ ci kon ñu ngi leen di sant te di leen jaajëfe bu baax a baax macha allah jërëjëf suñu Xaadim mu mel ni tamit nu mu ko waxee rek ñu ngi waaj bisu xasida bu mag a mag moo fay sa Thiès pencu maam Cheikh Ibrahima Fall sa Medina Fall googu mu mel ni bii di 24e édition muy samedi 22 février 2025 ñaan suñu borom àgguñu fa ak jàmm te li ngeen séntu lépp ngeen am si lu kawe seen njort mu mel ni si wàccaay bis bi moo tax ñoom ñu fàggu xasida gi nga xam ne bari na ñoom li ñuy jàng mi ngi si biir xasaayit gii dina xas dëgg barkeel la képp koo xam ne bëgg nga ko di nga jokkoo suñu Xaadim du ñàkk dina dugal numéro am mu wax ko képp koo xam ne bëgg nga see lii bëgg nga see barkeelu nga jokkoo numéro yi mu lay jox nga ngeen barkeelu ndax seen ñàkk dem si suñu Xaadim ñu bala nga yaatal ndax tamit dafa mel ni am na bindu xasida si biir bisu xasida gi waaw sëñ Abdoulaat daaw bi nu nekkee ci waajtaayu bisu xasida yi danoo amoon yëg-yëg liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi ci wàllum bind ndax sëriñ bi rek la ñuy topp nu mu jaaree rek ñu fas yéenee jaar noonu ba daaw ñu amoon tawféex maanaam yëkkati woon mbindum fulkul mashhun ku ne xam ne ni téere la boo xam ni liggéey bu màgg la ñu am tawféexu maanaam woowoon bokki taalibe yi ñu wuy si ko ñu bindal ko sëñ Tuubaa ba noppee it dañoo dem jébbal ko ki fi neel sëñ Tuubaa ba ndigalam rot ci ñun ci mën noon koo toppaat ngir war koo maanaam mool ñëpp mën koo jariñoo ñu gis ni nag ginnaaw sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadou Mountakha daf ñoo liggéeyloo ci fulkul mashhun liggéeyloo bi nag dana yomba leeral daf ñoo jox ndigal ci maa ngi 20 fan la woon ak juróom ñett
ci weeru koor ñu dem fa maag Mouhamad Faye sëñ bi jox ñu fulkul masul dañu am ngeen digalu di ko jàng loolee nag ñu tàmbali ni ñu ko tàmbalee mooy dañoo tàmbali woon rek ci maanaam di jukki saa bu nu gisee sëñ bi lu am luñ ko ci jukkil jàngal ko ba nim ñu wooyee bis nenu njàng mi damaa bëgg na ngeen ko def na ngeen jàng lu yaatu def ko ci clé indil ma ko loolee ñu am ci tawféex ba defal ko mu ànd ci ak mbégte ba ñu bàyyi koo ca loola it ca lañ bañ dëgmalee bisu xaside bi ñu ni gannaaw sëñ bi jox nañu ab liggéey ci lii nanu daal di def sunu liggéey muy na ciy bokk ñu bind fulkul masoon loolu ñu def ko daaw ren ji it ñu nasaat ko ngir fas yéene wéyale ko loolu it ànd koog maanaam ñi nga xam ni ay kaatib lañ te ñi ci bari liggéey bii bokk na ci ñu koy saytu ñooñu ku ñu wax sëñ Ibrahima nekk Touba Ibrahima beneen Ibrahima la waaw ñoom ñoo koy taxaw ñoom lañ koy àndeel waaye nag bindikat yi dinañ bàyyi ko fu ne ci réew mi ba Kaolack ba Porokhane dinañ fa bàyyi ko ak Touba ak Ndakaaru gi ñëw ñu ànde liggéey boobu nag day tàmbali alarba ni suba incha allahu ñoom ci la ñuy door seenub liggéey fas yéene yóbbu ko ca bisub xasida ba doon ko mu doon laytaayu teeru ko gungee ko maanaam taxaw ko loolu it bu àggee day mat a leeral ki fi neel sëñ Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha la ñuy dem jébbali liggéey bi incha allah macha allah yàlla na fi yàgg lool te wér ngeen am tamit ngërëmal sëñ Touba si seen bis bi ngeen taxawal mel ni def yàlla amal nañ mbégte bu baax a baax ndax ñu baree bari ñu doon topp jotaay bi wala ñoo xam ne yàgg nañoo gis kuréel gi bu ñu toppee jotaay bi di leen xam dëgg-dëgg la mooy kuréel yu Majmahun Nurayni fi Fawzayni Daarayni suñu xaaj mu lay sant bu baax di sant bu baax suñu ilimaan moom dinaa ñëw si moom léegi si tëj bi incha allah kon ñu bala rek nga joxo sa kàddu gu mujj ndax ñu ñuy signalé na waxtu wi dafa mel ni jege si na bisimilah nga joxo say kàddu gu mujj seen xaadim xanaa sant yàlla subhaanahu wa taala mi nu booleeg sëñ Touba sant sëñ Touba mi nu booleeg Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye sant it mbooleem jëwriñ yi nga xam ne sëñ bi boole nañu ak ñoom ñu ànd ak ñoom liggéeyal sëñ Touba bi bu nu limee day am ñu bàyyi waaye sant nañ ñëpp mooy njabootu sëñ Touba gi nga xam ni ay kilifa lañ ñoom ñëpp te liggéey bi fu ñu fi toll rek seeni xalaat ak seeni taxawaay di ko ànde ak ñun waaye it bàyyiwuñu taalibe yi ca gën a fegge ba ka nga xam ne moo ca gën a ràññ bàyyiwuñ kenn ñu jaare ci plateau bi di sant mbooleem jullit yëpp ndax liggéey bii ñu yor ñun du sunu liggéeyub sëñ Touba la suñ ci nekkee nag day mel ni kon la ñu sëñ bi waxoon te yaataloon ko ndax Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu dafa waxoon ni du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal wallaahi waaw kon ñun dañoo dugg ci biir yërmande googu sëñ Mountakha wax ñi bi ñuy dem Màkka nenu bu ngeen demee na ngeen ci fasaale mbooleem ku bëgg sëñ Touba kon nag ñun liggéey bi ñu ngi ciy fasaale mbooleem ku bëgg sëñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Xaadim muy jëriñ Majmahun Nurayni kuréel sëñ Touba du ko ñaan baax moom it taxawaay bi mu am si mbokk taalibe yi ak yitte ji mu jox liggéey bi suñu borom dëgëral ko jëf yàlla moom borom pas-pas dëgg la ndax jëf yàlla suñuy mag la jëflante woon te koo si wax benn baat bi lay wax muy borom yitte la borom pas-pas la te tamit naal bi nga am si liggéey sëñ Touba bi yàlla nga si am lu kawe sa njot ndax fekkee lépp nag moo jëf yàlla suñu ilimaan ñu bala nga joxe yow it sa kàddu gu mujj incha allah bisimilah. waaw sëñ Ablaat ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare suñu jëriñ suñu Xaadim Fall ci mel ni li mu ko leeral lépp teg na ci yoon waaye day mel ni ren comme ni nga ko wax ci waxal bisu xasida yi ren dafa yaatu ba ren yaatu gi mooy ndax bis bi bisu Majmahun Nurayni bisu waa Thiès la bisu Sénégal la ndax bisu sëñ Touba la moo tax ñu nii nañ ko yaatal ndax suñu Mountakha dañ nañ ko yaatal ba ñëpp xacc moo tax ren ñu jël ay waañ seetlu ko ci biir dëkk bi mel ni mën na fa dañ fee samp waañ kaw Sarafal jaxaaw ngent ba ci Grand Thiès bi xam ne mooy kër sëñ Saliou bu nekk foofu toll lépp mooy fexe ba kenn koy yëg sa bopp ci liggéey bi ndax liggéey bi toll foofu ndax sëñ Mountakha moom waxam saa su ne moom day am ba pare mu la ko wax wér na moom ndax moo fi nekk sëñ Touba dëgg la ndax day suñu liggéey bi dañuy li indi lii moo indi leneen kon day mel ni lépp rek ñu ngi ci teg suñu bët waaye ci kaw mooy ànd ko suñu jëwriñ ji comme ni nga wax sànq ci bëggam parce que ci yaatal liggéey sëñ Touba bi xam ne yitte boo ko gis mu dox nga xam ne kii sëñ Touba lay dox amul benn yitte lu sëriñ bi kon ñu ngi ko ñaan su moom yàgg fi lu tégal ko yàgg suñu kanam ndax liggéey bii ginnaaw yàlla bu mu yegg si Sëñ Mountakha ci moom la ndax mu ñoddi
sëñ bi dañ ni sëñ Muntaxa dañ bu leen toqi bu leen sonn bu leen bàyyi nekk leen ci nekk ci képp ku bëgg comme mi liggéey bi daal foofu la ne mooy ñun dañuy jàpp ni saa buñ teewee rek teewee nañ mboolem képp bëgg sëñ Tuubaa ndax noonu la yoon bi doxee ndax dañoo bokk lu ñu mën séddoo muy sëñ Tuubaa te moom foofu saa su ne foofu la ñuy xëcc mooy fexe ba lépp ñu defal sëñ Tuubaa rek fexe def lu gën bis bi daal seblaan ñu ngi koy waajal ñu ngi koy waaj bu am solo macha allah ndax moom day wax saa su ne lépp jekk la dañuy jàpp ni sëñ Tuubaa la jekk moo tax ñu ngi koy waaj di ko ànd ak mboolem jullit yi ak mboolem taalib sëñ Tuubaa yi bàyyi ñu kenn di ñaan daal seen télé bi suñu borom gën koy yokk barke xasida yi barke sëñ Saliou ndax kat lii kat yéene la ndax day mel ni amoon bëgg na ko lu jiitu lii fi yàlla te la dogal kon day mel ni kon moom saa bu jotee rek yomb ñu ngi ñaan daal suñu borom yokk leen te wëral leen barke xasida yi barke sëñ Saliou waaw di siyaar ñëpp nag ñëpp ci kàddu yi jërëjëf sëñ Ilimane yow itam ñu ngi lay sant bu baax a baax yow moom yaakaar naa ni du lii doon boole ndax sama mbanga di mbokki deret ñu lay ñaanal yow it comme li ma wax rek moom ba ñu xàmmee yàgg naa la ko wax bi ñu xàmmee ñun ba léegi si ñi doon ko xamee mooy bëgg sëñ Tuubaa ak murite ñi daan ko mës a xamee mosuñu ko xamee si leneen te nag loolu ñu ngi ñaanal nga sax si dàkk amiin barke si ba day sa ngërëma sëñ Tuubaa incha allah ñu ngi am sago si yow di la tiitaroo bu baax a baax moom suñu mbanga rek loolu dañ koy tijjee fu ne di ko waxee fu ne loolu tam ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax di ñuy tamit suñu Xaadim bu baax moom it def yàlla mel ni yitte ji kawe na bis bi jege si na waaye teewul dag ngeen si yitte yëpp jóge ba Thiès ñëw tamit ñëw amal fii waxtaan bi kon ñu ngi lay sant bu baax di sant tamit waa Majmahun Nurayni gépp suñu mbokk taal bi fi nekk ndax ñun moom dañ leen safoo ndax yaakaar naa ni lu bari na lu ñuy toog si seen jotaay wala tamit di leen fekk si seen i yëngatu wala tamit sa bëgg kuréel gi la ak safoo gi ñu leen si ñaanal yéen ñëpp rek ngërëma seen Tuubaa ngeen nuyul ma baax nag sama xarit yi fa nekk ñoom sëñ Mouhamed ñoom Cheikh Abdoulaye sëñ Fallou gars yi daal mboolem waa Majmahun Nurayni gépp rek leen sant bu baax kon mbokk yi li leen indiloon seen émission mbég mi di amee fii si télé Dialibatoul International di leen jox dig daje rek beneen numéro di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ba leen ngeen teewlu njàng mi mu tëj ko incha allah muhammadun maddalana al imaana wal islaama wa ahsana al ihsaani baaqin daama maddalana al imaana wal islaama wa ahsana al ihsaani baaqin daama ma
bintifa'i